waaw waa commissariat dig ñoo ko jël. waa waa commissariat commissariat dig ñoo ko jël. ok wax nañ la lan la qu'est-ce qui s'est passé lan moo tax ñu koy jël si. waaw yóbbu ko dig waaw. waaw wax nañ la lan moo tax ñu jël si ko waxuñu la joxuñu leen raison. allo. ah waxuñu ma dara mais moo gën moom sax parce que moom comme dafa wax loo xam ne waru ko wax daal moom vraiment ñu yóbbu ko sax mooy gën ci sécurité am non waxuñu ma ko waxuñu ñu dara yow lan nga yaakaar dañ ko arrêté wala dañ koy yóbbu pour sa sécurité kon da nga yaakaar ne dañ koy yóbbu pour sa sécurité. non arrêté bi sax moo gën ci moom parce que mooy sécurité am parce que dafa tooñ ba pare ñu ngi koy topp te loolu tooñ gi mu def dafa war a jégalu Sénégal gépp xam ne dafa tooñ ñëpp xam ne moom moo war a tooñ ne jégalu ñu baal ko ñun bu génnee ne ci mbir itam dañ koy indi problème ñu arrêté ko moo gën ci moom te li mu def ñun neexuñu ñun kenn neexu kenn ci ñun du loo xam ne gënal nañu parce que dañoo bopp la ñu gëm ñun ñëpp tubaab la ñu gëm seen tubaab ku ko laal nag ñëpp ngay laal waaw waaye nag suñu toll nii foofu ñu ko tee sécurité am la moo gën ci moom na nekk foofu rek moo gën ci moom ok te kon yow da nga jàpp ni que kii yow da nga ko dégg mu wax mu saaga wala da nga dégg lii journaux yi wax. xam nga loolu mooy problème mu manipulation de l'information mais c'est bien yow léegi lan nga bëgg a wax autorités yi ak followers yi. man daal li ma mën a wax mooy jégalu Sénégal yëpp lay jégalu képp koo xam ne wax na loolu naqari maa ngi lay jégalu moom li muy def tey ko wérul nit ñi def li muy dem am na loo xam kenn du ko tudd ñun fii sëriñ yaakaar ñun ñëpp nañ waaw. ok parce que li muy def lépp sama kër la fi def ci kër gi la koy defee du ma ci dara. ok baax na kon dégg nañ la merci beaucoup merci Mame Balla loolu moo doon sa dernier mot. dafa mel ni dafa am problème mu allo. ok def naa moom loolu la bëggoon a jàllale ko message. voilà léegi j'essaie d'appeler Ren bu ma woowee Ren après Ren ma woo Malika. allô. allô oui salaamaaleykum. allô Hélène. oui. ouais, comment vas-tu, sister? ça va je vais très bien. alhamdulilah. et toi? alhamdulilah. waaw maa ngi si jàmm. maa ngi